salaamaaleykum sama mbokk électricien yi waaw bon seen élève Djibril moo dellu si bon comme man moom à chaque fois comme li may wax rek man élève laa quoi déjà ñi may suivre rek ñi ma si ëpp xam-xam dafa bëri trop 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 écart bi dafa bëri quoi gars yi dañu ma ëppee xam-xam dafa bëri trop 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 mais bon je préfère toujours may nekk te élève parce que élève moom mooy arrangé quoi te dina tax ñu may gën a jàngal di ma gën a gindi quoi donc like the American system. Donc man je préfère nekk élève rek waaw ce qui veut dire que gars yi léegi xam-xam yi ñu nëbboon yëpp dinañ ma ko sulil wala boog yenn yi nga xamante ne dama ko ignoré woon dinañ ma ko sulil éternel élève li gars yi di wax rek naa théorie di chaque année moo def théorie chaque année sama benn bro la looy mu ne ma booy yow chaque jour yaa ngi jàng da ngay yow change pour nga nekk problème la da ngay tey la si booy change naan damay dem defi cours def cours yow sa cours yi kañ lay jeex plus de combien d'années ma ne ko xam-xam la gain xam-xam du jeex de waaw bon du doy quoi en fait doo maîtriser lépp quoi doo dajoo lépp daal waaw bien vrai que boo ma joxee tey benn immeuble R plus xaw ma ba fu mu mën a yem mun naa la ko installer mais ba léegi damay jàng parce que damay considérer ba léegi comme dama lu bëri quoi donc dama leen indil rek xam nga bon schéma terre am na TT TN IT xam nga whatever léegi TT schéma TT bi mise à la terre bi nan lay demee donc ak protection différentielle bi en fait am na solo trop trop protection différentielle bi donc terre sans différentiel maanaam sa terre bëriwul du bëri njariñ quoi donc il est impératif que da nga war a am différentiel taamu nañ si différentiel sensibilité 30 milliampères maa ngi jégalu tamit dama xaw a soj barki démb dañ nekkoon di dagg ay benn kii doon saigné ak mël sama protection bi ma yoroon xawul woon demee noonu quoi donc affaire bi xaw ma maa ngi jégalu ci voix bi bon TT technique de protection des personnes mise à la terre des masses et à l'emploi de dispositifs différentiels à courant résidentiel technique d'exploitation coupure en premier défaut d'isolement coupure en premier défaut d'isolement parce que tamit du ñëpp ñoo def théorie aussi mais nañ jàpp ne ñi def théorie aussi nañ jàpp ne gënuñu taxaw ñi def pratique mais ñi def pratique aussi dañ jàpp ne gënuñu am skills wala knowledge ñi deful pratique donc lépp la dañuy da ngay boole lépp da ngay def théorie nga def pratique wala nga def pratique après nga def théorie parce que pour nga xam yenn base yeeg yooyu donc comme li ñuy wax rek à chaque fois daaray kàngam la ñun élèves yi dañuy joxe dugal ay affaire gars yi professeurs yi ak ingénieurs yi corriger après ñu confirmer loolu la ñuy wax quoi. donc kon mun nañ continuer comme li ñuy wax rek mooy dëkk ku nekk day indi sa sa xam-xam li nga jàng après ñeneen ñi la si jiitu wala ñi la ëpp xam-xam ñu corriger ngeen avancer quoi mu nekk ay critique yu constructif waaw maanaam du critique sax quoi mais gindi la rek quoi comme suñu kilifa yu bëri ni ñu koy defee à travers les réseaux sociaux ak yooyu donc instant régime TT la ñu indi donc njariñu terre maanaam ci xam nga tam bëri na ñu def en fait pratique defuñu théorie bi quoi donc comprendre ñu carrément wala détaillé gars yi détaillé wuñ leen régime terre bi nan lay demee masse bi terre bi fan lay jóge ainsi de suite ak terre bi njariñam quoi en fait terre bi njariñam quoi donc loolu laa leen indil simulation li gars yi naan dañuy simuler pour yéen tamit ngeen jot a comprendre bon ñi si comprendre sax bëri na la majeure partie j'espère que li may wax ni ñoom comprendre xam nañ ko quoi mais dañuy gën a fàttali parce que tamit à chaque fois nga jàng loo xamante ne yenn saa yi da nga koy fàtte tamit fàttali day baax à chaque fois parce que li ñu naan la répétition est pédagogique am na solo donc léegi fii nii dañuy def simulation terre bi naka lay liggéeyee maanaam terre naka lay liggéeyee ci bâtiment bi naka lay aaree doomu aadama yi donc fii contact direct la boo xoolee lii conducteur la maanaam bii phase la bii neutre la conducteur phase conducteur neutre parce que xam nga terre njëriñam mooy comme fu amee défaut d'isolement courant de fuite maanaam su ma nee défaut d'isolement pour ñenn ñi jàngul nasaraan maanaam tey benn fil buy laal ci beneen matière
wala benn fil buy laal si suuf wala muy laal feneen ci miir bi wala muy laal feneen donc loolu mën nañ ko tuddee défaut d'isolement. Mën nañ tuddee tamit yenn yi courant de fuite maanaam courant buy laal feneen ci benn matière. wala matière nag bëri na ay façon mais am na matière yu bëri mën nañ nekk conducteur maanaam mën nañ jàllale courant xam nga su nekkee si bant sax bu wow mënul jàllale courant mais matière bi tey bu laalee ci benn loo xamante ne weñ la wala lu xaw a tooy lu xaw a guus mën na jàllale courant loolu mën nañ ko tuddee courant de fuite. donc léegi terre bi naka lay aaree doomu aadama yi maanaam terre naka lay aaree doomu aadama yi maanaam nit kaa ngi nii isolé wul parce que nit ki solul dàll déjà solul gant déjà laal na ci miir wala daal isolé wul daal maanaam amul dara loo xamante ne moo nekk diggante mook fil bi ba fil bi du ko maas moom doon gant sax mën na ko laal mu bañ ko maas mais nit ki isolé wul. ok donc comme que nit ki isolé wul amul sens nu mu mën a def ba rëcc si maanaam à moins que kër gi am terre que kii nii par exemple lii contact direct la tudd xam nga contact dafa am contact direct waaw dafa lay maasee ñaari façon contact direct contact indirect donc su ñu nee contact direct maanaam da laal filu courant directement maanaam dara nekkul sa diggante yaak filu courant bi loolu la ñuy tuddee contact direct wante su amee leneen loo xamante ne courant bi dafa jaar foofu nga soog ko laal loolu la ñuy tuddee contact indirect maanaam si pour ñu déggul raan quoi maanaam tey benn fil laal frigo bi matière frigo phase bi laal foofu nga laal frigo bi maas la loolu contact indirect la tey benn filu courant mën na laal benn sa porte aluminium ci porte bi yow nga ñëw laal porte bi mu maas la loolu contact indirect la ah bëri na ay misaal bëri na ay anam yuñ ko mën a nettalee wante tam damay def la tout ngir vidéo bi bañ a gudd parce que comme ñu nit yi du ñu am temps lire kii seetaan lu bëri lu gudd d'habitude daf leen di sonal léegi ñu def simulation bi donc maa ngi sama souris instant yi nii xaaral ma taal sama disjoncteur d'abonné maanaam disjoncteur bi nekk ci kaw donc dama koy taal xaaral ma désélectionné léegi maa ngi taal sama disjoncteur damay def simulation ok léegi taal naa sama disjoncteur ci kaw instant yi sama disjoncteur 30 ampère taal naa ko léegi damay ñëw taal sama disjoncteur différentiel maanaam 40 ampères mais sensibilité bi 30 milliampères la encore ma bamtuwaat ko sensibilité disjoncteur yi tàmm nañ 30 milliampères ok léegi taal naa sama disjoncteur différentiel interrupteur différentiel léegi damay taal sama disjoncteur protection maanaam bi protéger circuit bi maanaam fil bi ngeen di gis ñaari fil yi phase ak neutre yi ñoom fii lañ jóge léegi tamit dama koy taal léegi taal naa leen xam nga instant yi nii courant bi mu ngi ci kër gi léegi kii nii nag maanaam tey benn soxna boo xamante ne ma jël exemple soxna beneen yoon nag góor laa fi def ok pour muy leer voilà soxna yi di ma mere léegi soxna saa yi nii moom xaw ma ci salle de bain bi la nekk xaw ma fan la nekk wante daal wala muy taxaw ci karo yi xam nga ñoom d'habitude lu ñuy sol nit yi sénégalais tàmm nañ duñu sol kii kawas ci karo yi noonu la ñuy doxee ci karo yi di dem seen yoon ci karo yi léegi instant bi damay simuler léegi nit ki xoolal yéen a ngi gis différentiel bii ak disjoncteur général d'abonné bi léegi xoolal kii bu ko laalee nu muy def xoolal damay simuler jigéen ki day laal ok donc léegi ñu def simulation soxna si di laal courant bi nan lay def parce que instant yi nii ñu ngi sous tension maanaam soo déggee sous tension maanaam mooy courant bi mu ngi tàq maanaam ligne yëpp dem na léegi xoolal soxna si day laal filu courant bi gis nga donc bu laalee filu courant bi tag gis nga lu ñu wax mooy disjoncteur bi dafay nekk en protection maanaam gis nga différentiel bi wàcc na différentiel bi wàcc na carrément yi du gis nga donc différentiel bi mënatul yéeg gis nga parce que moom laal na boo laalee filu courant bi contact direct rek booy laal filu courant bi moo yaa xam muy phase wala muy neutre courant bi disjoncteur bi day sauté directement maanaam sensibilité am dafa gaaw de telle sorte que fu nga rek mooy coupé na ba yow doo yëg doo sentir masse bi ok on est d'accord donc ñu taalaat suñu différentiel
gis nga suñu différentiel yéegaat na la même chose la maanaam même chose la ci bu nekkee neutre bi maanaam tey bu nekkee neutre bi xaaral ma dem ko xam nga laal na phase bi mu def loolu mais ma ñëw si neutre bi par exemple xoolal même neutre bi xaaral ma yéegal neutre bi ma yéegal neutre bi gis nga même neutre bii nii même neutre bi soxna si su ko laalee day def la même chose donc xaaral ma déplacer nit ki ma déplacer nit ki ok ma déplacer nit ki bon ma déplacer maanaam suuf si mën a nekk yaa xam lu mu mën a nekk donc instant bi suñu différence ñu taal suñu différence bon xaaral ma dem simulation maanaam suñu taalee suñu différentiel taal nañ suñu différentiel taal nañ suñu kii bi tam mu ngi taax gis nga soxna si bu laalaatee fii maanaam ñu dem simulation ok ñu dem simulation soxna si bu laalee fii bu laalaatee fii day defaat la même chose maanaam day sauter automatiquement ok loolu pour wane ne instant yi différentiel bi mu ngi maanaam différentiel mu ngi aar différentiel bi instant yi fil boo munti laal ñaari fil yi boo ci munti laal différentiel bi day dem en protection maanaam day couper courant bi donc loolu yëpp loolu rek pour misaal maanaam sa mise à la terre impérativement da nga war a am différentiel pour moom muy actionner normalement donc tey loolu laa leen indiloon bon suba dinaa leen indil beneen régime terre incha allah wala gannaaw suba ça dépend si temps bi bu ñu ko mayee lii baax na ci aussi yenn saa yi ñuy fàttante xalaat di fàttalante séeréer buy laax olof nag nii lay demee